yi passé assemblée nationale mbokk yi fi jóge woon pour defar jikko yi nu mu tudd association la xaw ma nu mu tudd ah ànd sàmm jikko yi. c'est dommage am lu ñu naqari ñun ñëpp assemblée nationale dégg naa am ñu ni code bi prévoiroon na loolu man leen seen code bopp la ak seeni loi bopp ñu dicté leen ko ca France waaye affaire ngóor jigéen moom alquran nee na wa ma qawmu luutin minkum bi baid wa ma qawmu luutin minkum bi baid yéen a ngi jëm nag ci ay voté yéen laay waxanteel les jeunes surtout réew bi kenn ci ñi nekk foofu moomu ko yéen a ko moom yéen a ko yore ji ëllëg képp ku dem woteel nit te mu lànk ci pétition bi ñu doon wax ngir jëmmi yàlla ak yonent bi boo ko voteelee ëllëg yowmal qiyaamati di nga dajeeg sa borom mu rëq sa ndigg maa leen ko wax li ci des nag itteelu ma affaire politique ça m'intéresse pas waaye ci jikko yi ñuy wax laa wax dama ni lii ñu bañ ni assemblée prévoir na ko ma ni leen c'est pas vrai loi yooyu ñun nanguwuñu ko ñun en tant que jullit laa wax lànk nañ ko parce que lépp tubaab bee leen ko dicté ñu bind ko photocopie sax la ñuy def pratiquement kon yéen jeunes yi na ngeen bàyyi seen xel bu baax a baax ci ñi ngeen di voter li ëllëg ce sera dans quelques jours le 23 la képp ku ci wooteel koo xam ni la ñuy sàkku booba ba léegi ci affaire ngóor jigéen ñu lànk ni ñoom duñ ko signé nanguwuñu ko nga jël carte dugalal leen ko bu yowmal qiyaamate bu yàlla di régler affaire ngóor jigéen fii ci Sénégal dinañ la woo nga nekk témoin al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibuun bàyyi leen xel ci loolu yéen les jeunes laay waxanteel man politique wu ma man bañ nañ ko sax ba dañ may lu ne laay dégg safu ma na ndax ku yéeg ci ñay ba wàcc ko loo gisati mu tuuti ci sa kanam te damay ñaan yàlla bu ma soppeeku ci nii ma mel option la moom laa jàpp bu ma ñépp doon bàyyi ma des ak yàlla incha allahu taala bu ma ñépp doon bàyyi ma des ak yàlla man je préfère des ak suñu borom ndax ba ma bindee ba léegi kenn fekk ko ci li jot a jaar ci sama loxo bàyyi moom la ko yàlla santoon rek ba mu ca pare nee na ko kaay nga noppalu bàyyi mag nag saa waay léegi lu mu defati rek ma bind ma dund ak moom 40 ans situation bu ne ma traversé ko pour bëgg lu metti rek nag moom laa bëggoon man booba jamono ma bàyyi ba mu dugg suuf may ut leneen di topp ay nit naan lii la ak lii la ak lii la kon nga xam ni du ma nit xalaatuma ko sax yii ñuy def yëpp itteelu ma safuma sax man xam nga ma Yacine lu ma intéressé naa am sama ceebu géej rek ak lan sama café gu ma naan sama suukar su ma banquee ba banque am gerte caaf léegi-léegi soxna Awa defar ci lu bari yónnee ma ko ma boxam ci yéey ba sama xol sedd naan kaasu ndox bu sedd guy dem tëddi pare naa ci kooku nag boo ko dee fiir doo ko mën a gis ñun dafa am fu ñu jaarale te du fenn fu dul kër Serigne Hadi Touré radiyallahu taala anhu sama góor googu yàlla nañu ko yàlla fayal saa bu ma xëyee suba ñaanal ko ndax saa bu ma xëyee suba déglu sama alquran Mahmoud Khalil al Husari tey Ala Imran laa toll te lu ma jàng ci ilmu tajwid Fass Touré laa ko jànge